ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi am mbégte kontaan te bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo fii ci Jàmmaarloo TV ak sunu xalaat TV ku ne yëg na démb bis bu mag la woon lu jëm ci wàllu làmb Baye Ndiaye àndoon ak waa Albura tëggoon journée bu neex vraiment Tapha Tine doon ci bëre ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye numéro 2 ñu ngi lay félicité ci ndam li nga am di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine waaye nag am ci combat boo xamante ni moo nekkoon combat amateur nekkoon combat bu neex combat boo xamante ni amateur yëpp moo leen bàyyi woon stade mu doxoon ci diggante Kirikou mooy booy bi ma toogal taay nante la mook Ardo mi nga xamante ni ndeysaan moo bàyyeekoo Parcelles waaye Kirikou yàlla dogal mu am ndam ci kanamu Ardo mbër nga champion nga defar waatal ñëw ci làmb ñu ngi lay encouragé bu baax a baax xale bi ngay bëreel dafa nekk ci yoon nga bëreeg moom dafa am lu muy laaj yàgg nga daan say morom tey nga ñëw bëreeg koo xamante ne xale la fekk la ci yoon bi bëreeg yow daan la wàññiwul dara ci yow da ngay defar waar ñëw bokkaat ci course waaye tey nag maa ngi buuna ñëw fekk fi mafia bi gaa yëpp ñëw toog xam nga di savourer seen victoire Kirikou maa ngi lay nuyu di la ziar borom open press bu neex. maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla ji seen bi sant sama ñaar waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñaan Sénégal yàlla na fi jaamu yàgg ñaan Sénégal yàlla na fi jaamu yàgg ñu caab féetee ginnaaw caab féetee nag kanam ñu génn àdduna suñu borom xaarale àjjana ñu tëdd si loolu hôpital yi waaw suñu borom fëgg leen ñu mën a génn quoi di bëggee gaa yëpp di nuyu ñëpp waaw di nuyu gaa yëpp teew fii yëpp di jégalu dëkkandoo yi waaw dëkkandoo yi maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax waaw xam naa semaine bi yëpp sonn mais maa ngi jégalu ñëpp waaw dëkkandoo yëpp maa leen jégalu waaw di leen baal ak quoi waaw. mais démb naka nga dundee bis bi ci côté préparation ndax nga jëloon combat boo xamante ni ki nga doon bëreel moo la jiitu ci làmb tamit di champion coow li bari woon ñu bëri ne doo ci favori outsider nga ci loolu yëpp bi nga ko doon dégg préparation mentalement bi. non waaj rek ñun ay xale lañ ñun làmb bu nekk ñun dañuy waaj làmb ñun waaw dañuy waaj làmb Ardo adversaire la woon kon yeneen adversaire rek waaw maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal jàmm bu baax. waaw di ko wax bu mu décourage quoi waaw bu mu décourage làmb noonu la waaw ñaari ut mais kenn am quoi waaw xam ne suñu borom ma la may ndam waaw di ko wax bu mu décourage quoi na nekkaat si yoonam rek waaw ma nekkaat sama yoon quoi waaw. nga def mobilisation bu am solo donte démb ticket yi bi gënoon a yomb 6000 francs la wute na trop ak journée yi nga daan bëre ticket 2000 wala ticket 3000 lan moo nekkoon ci différence bi ci côté préparation est-ce que tamit amul lenn lu mu wàññi woon ci tam côté mobilisation. non loolu dara man su ma gisee booy sama xel day del quoi booy bu ticket jëloon 10 000 dañ koy jënd dugg waaw booy mën na mën lépp si côté bi yëpp kay bàcc suñu tubaab bon booy laaj sant quoi waaw booy bu ticket yi nekkoon 20 000 ni ngi dagg dugg waaw booy laaj sant nag te kenn jàppal kenn jëndul leen ticket ñu dugg ñoom ñoo jaayante booy ndaw yëpp waaw seen i 6 000 dugg loolu ma leen koy sante ñoom waaw ma leen koy sante bu baax a baax. saison bi ñaata combat nga ci bëri. saison bi def naa 3 combats 3 victoires saison bi. 3 combats 3 victoires saison bi waaw. ku def 3 combats 3 victoires ci saison bi loolu yaakaar naa ni performance bu am solo la damay ñëw ak yow ci biir combat bi ngeen nekkee ci côté préparation bi ñu gis Ardo dongali stade bi jóg yow it nga dongali stade bi jóg ba ngeen duggee ci biir géew bi état de physique am ak préparation mystique am lan nga ci jàngee woon. moo si jàng man maa doon xeex mooy ba ma ko jàppee xam ne maa ko doole laa bàyyi xeex bi waaw moo ko jàppee xam ne maa ko doole laa bàyyi arrêté xeex bi. mais dafa liggéey ci combat bi parce que man dama gis état de forme bu musul gis te Ardo. kon liggéey na kon man sama bopp laa liggéeyante de. xooloo sax lu mu indi nga jéem a am loo ci bàyyi xel ak barki Sëriñ Salim Mbacke bu fekkee mën naa la wax Ardo ngem bi la ngemboo yàlla mooy yeew si am. waay bàyyi li ngay wax waay. billaahi wallaahi taala bu fekkee mën naa la wax Ardo ngem bi la ngemboo yàlla mën na mi jik liggéeyandiwul ma ko sax xool moom lu mu indi man sama bopp laa liggéey moom da nga doon gëm. non maanaam dama kaa liggéeyandiwul quoi moom lu mu indi moom concerné moom lu mu indi moom moo concerné waag Seydina Muhammad billaahi. mais lan moo tax xeex bi gars yi ne nañ da ngaa daw xeex bi parce que Ardo da nga ko trompé ci biir bëre bi ndax seen communication yëpp xeex la woon xeex mais dafa méb rek nga daw yooru boo mënee bëre xeex da lay sonal waaw bëre boo ko mënee xeex coono la booy maa si xeex ak kenn te ku ma si jàpp dama lay daan ku ma si xeex ak benn booy. ku ñëw pour duma la nag. ma jàpp la waaw man ay mbër am bëgg ay mbër ñëw nañ pour duma ma mais dama leen jàpp daal leen bëre boo ko mënee xeex da lay sonal xeex coono la ñun ñëwuñu pour ñu làmb ji pour di nekk fii di xeex di dóorante yooyu noonu waaw bëre lañ mën dañuy wane suñu bopp si làmb incha allah rabbi waaw. bi nga jàppanteeg moom mën nga ma ñëwal ci biir combat bi Kirikou pare nga Ardo pare na arbitre ne par détaillé ma billet bi pièce kii bi bëre bi pièce par pièce ba site bi ni muy amee. waaw ay dafa sifflé ma dox si kawam
waaw mu cokkaas ma. yaa ngi ne waxal lu nekk normal nag laa bëgg ba ñu tegaat image yi muy am différence. abi daa sifflé abi dafa sifflé mu cokkaas ma arrière. mu dóoraat ma fent nii. nga esquissé. waaw. daw jàppante ak moom. waaw daw jàppante ak moom buux mel ni lu koy fàq buux nii. mu ñëw ma fàq ko nii. waaw dóor ko plaqué mu dindi plaqué bi ma xaar ko yëkkati ko ba dóor suuf. mais xale bi ndaanaan la de parce que li mu wax léeg-léeg mbër daan mbër nga laaj ko noo ko daanee muy laaj gaa yi mu dendal lii moo lay wala ni li mu bëree yaakaar naa ni loo kontaagoon la te loo waajoon la te façon bi ngay bëree tamit dafa mel ni sa mën. maanaam moom lu muy bañ laa ko indil ni mu doon daanee gaa yi laa ko daanee waaw doon xam nga plaqué ko mu rocee ko daan la waaw moom lu muy bëree moom laa ko indil moom. ci mëninam waaw nga ko fekk si. maanaam lu muy bëree làqatu ma si nëbbatu ma si moom loolu mën si laa ko fekk quoi daw ma lu muy bëree quoi waaw. daw ma lu muy bëree quoi waaw. mais combat bi tamit vraiment neexoon na trop sa diggante ak moom mais ñu bëri dañ ne combat bi da nga ci préparation mystique bu doy waar ndax donte temps bi gars yi canaliser nañ ko mais dégg naa bitéeli yaa ngi koy sotteeku sa koñ ba arène nationale lu waral. non ñun nag saa yi ñun amuñu métier de waaw. da ngay làmb. amu métier de. saa yi làmb mooy sama métier de saa yi. Mare Fara nga demoon wala fan. sama gars yi fan ngeen demoon ci combat bi dégg naa Ardo bar bi ne par kenn xamul lan la demee. man dem naa ba sama xaalis bu muy am moo taxaw. waaw man amu métier si waaye amu métier de man làmb mooy sama métier de saa yi. lu làmb laaj. waaw yow. da nga koy def. waaw yow amul wax sax barke Sëriñ Tuubaa. en tout cas am na solo ñu ngi koy encouragé di ko félicité ndax bi mu fi jëlee défaite wax naa ko ni mbër nga champion nga te li lay topp nii mbër bëri na ba bàyyi bëre du ko am say open press pour mu yegg problème la ngir say morom say rak say mag yoo xamante ni ñooy ñëw di la jàppale. nii nga mel nii man li ma lay diggal mooy bu ko mës a changé nekkal seen baay faal doon seen jaam moo lay may li nga bëgg lu jëm ci wàllu làmb bu la kenn gëmloo succès bu la kenn tàqaleeg say jege ñaale mbër lëlul fii mbër làqatul mbër dawal say gaay loolu du làmb làmb da ngay nekk ak say morom di jokkonteeg ñoom xalaat loolu moom mooy làmb ji mais bi nga jógee ci combat bi nag coow yu bari affiche yeeg yeneen yu nu mel sa xel ci kan la dem. man wax ma fi nag combat logique nag combat bu jaadu parce que seet si woon naa la bi nga jógee sa combat bi di tudd ay mbër man la est-ce que xam nga ne yaag Ardo mooy làmb. man maa fi ndax làmb rek waaw. mais da booy non booy kuñ d'accord rek d'accord naa ko. kan ngeen d'accord gars yi. Siteu bu Ngor. numéro 2. Siteu bu Ngor mooy booy bi am 2 combats wala. ki Diop doo daan mooy njool mi. gars yi ne nañ Siteu bu Ngor lañ bëgg. man laaju ma kenn de laaju ma kenn man booy kuñ d'accord rek mu bëre yow. wala. Zos day nooy. allah oui Thiatou Daouda Fall wala Coly Faye. Thiatou Daouda Fall. waaw wala Coly Faye. waaw léegi ñëwal ñu benn ko après ñu door a mujjee ci Siteu bu Ngor. Coly Faye numéro 2 moom mi nga xamante ni tarkindaa bu ñuul bi lan nga gis ci moom ba jàpp ne war ngeen a mën a bëri. non man isa la mënutuma bañ de waaw. Coly Faye numéro 2 tarkindaa yi de boo duggee seen i mbir moom sa gars yi lu ñuy kannasu moom ñoo leen ropp. waaw Coly Faye Thiatou Daouda Fall daal bu ñu ñëwee. waaw Thiatou Daouda Fall sa laa gën a bëgg Coly Faye. Thiatou Daouda Fall nga gën a bëgg. waaw mais xanaa seetoonoo Thiatou Daouda Fall ak Pam Doy wala loolu fekku la Sénégal. boo fekk ba Sénégal de. non loolu kay fekku la si Thiatou Daouda Fall. waaw Coly Faye bi nekk école de lutte Balla Gaye. waaw non kooku nag moo la mën a kii. su may tëdd moom laay tëdd su may yeewu moom laay yeewaale. la ilaha illallah. voilà. soo amee looy wax ak Thiatou Daouda Fall nga ñeme ko te jàkkaarloo ak moom lan la. man ku wiri tamit nga jaay ndaare man ku ma daw ku ma bañ ren déwén di ma nangu. waaw ñu ma doon bañ yëpp bàyyi naa leen fi. la ilaha illallah. lam mi sama kanam quoi man lam mi sama kanam ku ma lam boole rek naa bëre ak yow waaw lam mi sama kanam ku ma lam boole rek naa bëre ak yow waaw. mais yaa Thiatou Daouda Fall xam nga tax muy combat bu doy waar yéen ñaar ñëpp da ngeen di bëree ci gaño te Thiatou Daouda Fall loo ko mën a dóor bu la jàppee nga wut foo tëdd. waaw ak gusi yooyu daa ñu ma koy def waaw. mais dama bëgg a jàkkaarloo nga wax ma bu fekkee da nga ko ragal ñu tourner passe po parce que tudd ma ko yaa ko tudd. damaa ragal. Thiatou Daouda Fall yow yaa ko tudd looy wax ak moom na leer moom. waaw dama ragal. waaw na jël avance bi ba pare kon dama ragal wala ñeme naa Balla Gaye 2 ma ne ci ginnaawam de. waaw yow. kooku géejewaay la dëkk kii bi. waaw yow. Ardo mi ngi nii moo la ma nekk ci ginnaawam. waaw boo ko jàppee dama xaar def benn voyage. la ilaha illallah. voilà. mais sa digganteeg tamit Siteu bu Ngor mu dugg fi Diop doo daan ko keroog jël naa ko stade interrogé ko daa wax sax daanaka bay jooy ngir am lu ko metti biir yëmbal ak biir buun bis bu la yàlla nattoo ba nga jël ko est-ce que la ciy fekk xam nga.
ba ma jël ren. Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor ñi ma daan gën a tàng foofu. mais xanaa seetaanoo ba muy daan Naar Sokaas. waaw yow macha allah. ba muy daan Bébé Bismi. waaw yow ñi muy daan ñëpp bañ si toll mun leen daan. waaw Diouf moo ko daan mais daj na dëgg avant mu koy daan. dëgg dañ kaa duma. waaye dëggul dëgg de jotul da xaar duma ko daan ko rek. mais est-ce que pare nga pour bëre ak moom. ku booy d'accord rek pare naa pour bëre ak yow. non sa gars yi ne nañ bëgg nañ Siteu bu Ngor mais yow yaay si meeku ci biir géew bi bëre. ñoom nee nañ bëgg nañ. waaw man nag ba ñoom laa déglu. ñoom ngay déglu. waaw ñoom ku ñu pare rek pare naa. waa Ngor Wakaam Yoof Lébu yi bis boo duggee ci seen mbàccum gerte moom sa booy yi nekk TikTok bi di wax ak yooyu yëpp dinañ noonu. ñu nekk TikTok bi nag xam nañ seen bopp ñoom xam nañ seen bopp. bañ egg si. waaw. comme Ardo dama kaa jël ba rouge quoi. donc dama kaa jël ba rouge. ndax lan. barke yàlla dama rouge. da ngaa am loo yaakaaroon ci moom te fekkoo ko ci. non laaw ji moo tax maanaam coow bu ma bëggoon si laaw ji la amul. waaw ci côté communication. amul mafia quoi. lamb mafia laa bëgg quoi. lamb mafia nga bëgg. waaw mais moo tax yaag Siteu bu Ngor kon baax na parce que Siteu bu Ngor tamit 30 bolok lay teg arène nationale. waaye man booy ñaata boole lañ jënd keroog démb. dégg naa jeexal ngeen billet yi de te ticket 6 000. booy ñaata boole lañ jënd démb. ah sama gars yi démb dégg naa ngeen ne pare naan di dolliwaat. man lamb lu mu mag lamb lu ma ngande. su jotee nga gis ma mobiliser force. waaw bu jotee nga xam ne lii ma maa ko indi. waaw te démb position moo teg moo tax mu xaw a demee noonu sax. baag Serigne Touba Mbacke billaahi waaw di gërëm Baye Ndiaye bu baax. waaw Baye Ndiaye di nga gërëm bu baax di nga sant quoi. waaw di nga wax naka lamb jàppale quoi moom mi ngi jàppale ndaw ñi quoi. waaw di nga gërëm bu baax di nga sant bu baax. waaw maa ngi gërëm di nga sant bu baax. en tout cas li mu wax yaakaar naa ne am na solo c'est un grand champion phénomène la lu jëm ci wàllu làmb yëmbal buun Kër Masaar bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel soo déggee li mu wax nga xam ni pare na pour bëree ak ñëpp mook Siteu bu Ngor nag na ci promoteur yi dox combat la boo xamante ni gars yi bëgg nañ ko te amateur yëpp bëgg nañ ko dama koy bàyyi kon mu de loo xamante ni dama koo fàtte pour laaj la mu wax ko nga sant tamit ñi la jàppale ci combat bi yëpp parce que tamit ñi la taxaw macha allah tamit bari na lamb mi ngi lay bàyyi xel nga gën a góorgóorlu yaa ngi ci yoon ba pare tamit nga nuyu Ardo donte daan nga ko nga gën ko encouragé parce que tamit champion la. waaw Ardo maa ngi encouragé di ko wax décourage quoi lamb moom noonu la ñaari utu mais kenn am quoi. champion la ba ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke champion la billaahi. waaw lamb da nga toll foo xamante ne day métti lool mais tamit nag defarwaat rek ñëwaat si lamb xam na xale la lamb am na si cër. waaw lamb moom waaw ni ñu ko waxee xaw du biir rek xëy na gosin. waaw noonu la demee nag. mais fekk nga fa lu dëgër bi ngeen jàppante. kala Ardo. man booy ma la doole la man saa yi man mënu ma tollante kenn doole saa yi waaw nee naa leen digg dëgër a gën. waaw jàng tuuti na mais dara jàng si biir quoi. waaw ay doole yi du ay ngande du ay funki. waaw doole da ngay liggéey. waaw man damay liggéey si combat man damay daj si combat ay coona. barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke man du ma caaxaan lamb de saa yi. nee naa man amuma métier de saa yi lamb yi sama métier de. mais balaa ngay tàggatoo dafa am ci lu ma la bëgg a laaj lu ndaw en tant que mbër Tapha Tine ak Balla Gaye bi ñu doon bëre démb ban jàngat bu ndaw nga ci am ndax Tapha Tine moo doon jël si revanche 2012 wala 2013 la ko Balla Gaye de daanoon 2024 ñu dajawaat ban jàngat nga ci am ci combat boobu wax wala amul ay kii nag wax ma rek carrément. combat boobu nag ban jàngat waaye ñëw après dem bëre ak ñoom kese laa si am saa yi. waaw yow. wala yàlla la kese laa si mën a gisee dem bëre ak Balla Gaye wala bëre ak Tapha Tine. bëre ak Balla Gaye baax na. ah. est-ce que li mu bëre bu baax. ah ñoom waaye non yow bërekat nga moo tax ma lay laaj. saa yi laamu la rek ñoom saa yi. waroon na taxaw di xool Balla Gaye di ko dóor. waaw. ndax amoon na fi saa yi bëri woon nañ. Balla Gaye saa yi yow. du ci bëgg a sori ndax mbër la kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo sant sa gars yi la jàppale yëpp vraiment ci combat bi. waaw gars yi waaw mooy tàggatoo mooy sant gars yi rek ma fi yaa bi nii gaan ma fi yaa bi teew yëpp maa lañ sant quoi di leen gërëm bu baax gaan waaw di leen wax gis naa taxaw bi barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke taxaw nañ ma si lépp billaahi walaay talaay taxaw nañ si yëpp jaayante nañ ma si côté bépp billaahi walaay talaay lu ma soxla ñu gën a ko jox ma barke Sëriñ Tuubaa dañ may jox ba man damay rus a laaj barke salaatu fa dañ may jox ba ma rus barke Seydina Muhammad billaahi walaay talaay nga bañ bul jël non waaye nooy bañee saa yi wër yàlla gars yi ma fi yaa bi barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ñeneen son si man quoi yee man ñii bu ma doon def benn naa def 5 ndax ñoom quoi waaw ndax dañuy son si man bu baax a baax non su ma paree sax bëgg naa ngeen may ma benn yëngal bu ndaw bu neex ma xam ne victoire bi am na fu mu leen toll nag bu fekkee est-ce que pare ngeen pour loolu. Kirikou est petit, l'enfant mon ami. Kirikou est petit, l'enfant mon wax leen loolu. Kirikou est petit, l'enfant mon ami. waaw waaw Kirikou est petit, l'enfant mon ami. Kirikou est petit, l'enfant mon ami.
Kirikou est petit, l'enfant mon ami. Kirikou est petit, l'enfant mon ami. Kirikou est petit, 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 l'enfant mon ami. Kirikou est petit, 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 l'enfant mon ami. Merci beaucoup. jërëjëf lim def yaakaar naa ne am na solo kon Kirikou ñu ngi lay jaajëfal di la bàyyi kaay nii mu gaaw kaay nii sëgal nooy danoo si sëgaale ñun zone bi ay jeunes nañ quoi nekk si yoon de développement te gis nañ ni ñu ngi xaru pour suñu avenir boobu ba tey ñu ngi deew waaye gisuñu benn autorité yi ñu ñëw soutenir ñu si liñ nekkee te ñun ay xale lañ ñun sàccuñu xeexuñu agressé wuñu loolu sport lañ gëm moo tax ñuy sonn kon autorités yi dañoo war a gestu comme yeneen secteurs yi dañoo am ay ndaw mais seen maire yi dañ leen di jàppale autorités yi dañ leen di jàppale yaa ngi comprendre mais ñun fii yëmbal buun gii nii Kër Massar ñun amuñu loolu te dañoo war a gën a gestuwaat tey booy bii nii buy bëre ji day loué oto yi ko topp yëpp dañ koy loué kon loolu dafay war a dañ quoi yaa ngi comprendre te yeneen secteurs yi mbëri dañuy bëre ji ñu débloqué ay oto jox leen jàppale leen gungoye leen tegal leen convoi bu dëgër mais Kirikou mii nu muy am tur yëpp amagul loolu noonu lu muy am tur yëpp amagul yenn jàppale yi te dañ ko war a gestu war ñu ko seetaan tey jii nii ñun fuñ toll nii ñun ñoo ko xeexal suñu bopp ñun booyee ñun néew di doole yi amuñu dara bu làmb amee dañuy sonn lool te bëggoon nañ tamit autorité yi ñu teel ñoo jàppale quoi balaa ñoo dem ba si biir ñuy ñëw ñun bëggoon nañ leen teel a gis yaa ngi comprendre mais loolu amuñu ko quoi loolu lañ bëggoon dénoncer ndax booy bi jàmbaar la ku ko xool xam ne jàmbaar la xale bu ndaw la waaye jàmbaar la mu ngi góorgóorlu yaa ngi comprendre voilà mu ngi noonu mais nag ñu ngi si yoonu avenir mais daal di am lu ma dénoncé waat quoi secteur bii nii lu ko dalee yëmbal ba benn baraat lu ko dalee Kër Massar ba buun ba Faasu Mbaaw ñun ñëpp benn lañ dañoo war a booloo doon benn kon am na yoo xam ne dañ ko war di éviter quoi booy bi xale bu ndaw la yàlla moo dogal mu dëkk fii nii secteur bii nii yaa ngi comprendre ñun moom lañ am gars yi ñoo koy bëggee tey moom lu mu am nii du si moom liggéeyu ndeyam la tamit waaye jàmbaarteem la quoi waaw kon gars yi ñëpp war a mànkoo jàppale ko quoi moo gën yenn sew-sewaan yi nii di fi am quoi mooy loolu mbër la champion la soo déggee ni mu waxee mooy bépp mbër bu fi nekk di takk ngemb Kër Massar yëmbal buun bi rek nañ bàyyi xel xale bi di ko jàppale li mu wax lan nga ci dolli bu ko defee ñu tàgg waaw sant rek gaan waaw moom wax na lépp lu mu wax am na yoo xam ne du ma si wax quoi waaw ñoom ñoo si am part quoi am na yoo xamante man du ma ko ñoom ñoo ko war a wax quoi saa yi wax na lépp waaw te lu mu wax teg na ko si code quoi lu mu wax teg na ko si yoon quoi waaw di tàggatoo di gërëm ñoo xam ne ñoo jàpp si combat bi quoi sama grand Khalifa Lo jàpp na si combat bu baax waaw grand Ida jàpp na si combat bi suñu yaay taale Seck jàpp na si combat bi bu baax Bouba Tem Max jàpp na si combat bi bu baax Baba TV tamit jàpp na si combat bi waaw Modou tamit jàpp na si combat bu baax moo jàpp na si combat bu baax su grand Souley ba am carrière jàpp na si combat bu baax ak kan waaw di gërëm mafia bi tamit waaw mafia yëpp waa Los waa Isdio waa Magadan waa Xera waa Antanda waa Tali Bes waa Yëmbal waa Jéggi Saaxo mafia faxas joxas bi yëpp maa lañ bëggee di bëggee mafia bale Treize bu baax a baax waaw ñoom ay jàmbaar lañ ko waa son nañ si combat bi lool waa ñaax waa la baay ñaax yëpp maa lañ bëggee tamit waa Funa jàmbaar waa Mas Fadimia waa ñàgg waa Mamilor waa Jaxaay waa Seras tamit maa lañ bëggee bu baax waa Tianpa so avec maa ngi bëggee ñëpp waa Fass la tamit Pak Colobane di bëggee ñëpp di nuyu ñëpp di bëggee képp kuy bëggee Kirikou maa ngi lay bëggee bu baax a baax Baboy Omar Sarr jàpp na si combat bu baax jàpp na si combat di bëggee waa ñaax waa ma fiya place xaar bi yëpp maa lañu bëggee Galas sama grand Galas tamit jàpp na si combat bi grand Moussa
tamit jàpp na si combat bu baax sama ndiyaay Talla Fall jàpp na si combat bu baax a baax ñoom kan ñoom Bagay tamit jàpp na si combat bu baax yëkkati na si xaalis bëri jox ma ko quoi di bëggee gars yi di bëggee mafia bi yëpp di nuyu ñëpp di kontaan si ñëpp quoi waaw di la wax ñi ama seen fay quoi sama grand jiba borom fora ay Fallou Fëgg la waaw gars yi jàpp nañ si bu baax a baax waaw di bëggee gars yi di bëggee waa Los di nuyu bu baax di bëggee waa mafia Bally Treize tamit waaw di bëggee mafia Bally Treize bu baax a baax di bëggee sama boy yi gaan waaw son loolu boobu ba léegi ñooy fanaan fii nii si bundu kër yi quoi parce que Sëñ Tuubaa di bëggee waa Morala bu baax waa Morala waa Daga waa Morala tamit jàpp nañ si combat bu baax a baax waa Sëñ Tuubaa Mbacke waa Mbour tamit waa Mbour Papa yi ñaar tamit jàpp na si combat bu baax a baax wala Sëñ Tuubaa jàpp na si combat bu baax a baax di gërëm suñu yaay Mati Ndiaye tamit sonn na si combat bi waaw ñoom sama yaay tamit sonn na si combat ñoom Sefa ñoom Sukay ñoom Jella ñoom Awa ñoom ñëpp waaw sonn nañ si combat bu baax a baax ñoom wëri ñëpp sonn nañ si combat bi yaay tal ñoom kii père borom glace tamit sonn na si combat ak ñoom Fassal yaay Fassal tamit Fassal maa ngi koy nuyu di nuyu yaayam bu baax jàpp na si combat bi sa combat da si jàpp quoi bu baax a baax di bëggee ñëpp di nuyu ñëpp quoi di kontaan si ñëpp waaw ñoom Modou Fass tamit jàpp sonn na si combat bi bu baax sonn na si combat bi ñu mu doon gars yëpp ñoom Fallou bu Fass gars yëpp sonn na si combat bi quoi di bëggee mafia bi yëpp képp koo xamante ne nga taa nga sa dóoru ñëw si lii bi rek ma di bëggee tamit di nuyu waa Comico bu baax di leen bëggee bu baax di kontaan si ñoom commandant Comico maa ngi koy bëggee bu baax di ko nuyu waaw di ko wax keroog damaa juumoon rek di ko jógalaat bu baax a baax waaw di leen wax jàpp nañ si démb waaw jàpp nañ si bu baax parce que Serigne Touba Mbacké bu dul woon ñoom dina métti lool waaw di bëggee ñëpp di bëggee waa Yëmbal tamit ma fa yaa booy jóg beeg yëpp waaw ñoom ñëpp ñoom rëm ñoom petit ñaa suñu waa écrit tamit di leen nuyu bu baax di kontaan si ñoom suñ ko su Thier mention spéciale kooku amuñu fayam kooku mënuñu ko fay léegi quoi di kontaan si yéen di kontaan si ma fa yaa bi yëpp daal di nuyu ñëpp gaan waaw di wax ku mu tuddul rek xel day fatu quoi waaw di nuyu ñëpp di la kontaan nga wax sa fans yi nag ñu abonné Jàmmaarloo TV abonné Sunu Xalaat TV ndax ñaari seen yi bokk nañ ci ñi nga xamante ni lépp looy def lu jëm ci wàllu làmb open press sa génn bi keroog gis nga Souleymane mi ngi fi woon saa boo daanee dañuy ñëw jël si la gars yi tamit dañuy abonné di jàpp ci abonnement yi bu baax parce que loolu tamit moo ñuy jox courage. waaw gars yi nañ abonné kay loolu saa yi li nga wax ni jar a wax la. waaw message bi gars yi dañ ci bàyyi xel. waaw loolu li nga wax ni dëgg la ndax gars yi yéen a ngi sonn si ñun quoi maanaam yéen a mën a sonn si mbëri ndaw yi quoi yéen a mën a génne yéen a mën a jàppale di wax gars yi nañ abonné waaw si wax foog si kii yëpp bu duggee lii bu duggee lépp ñëppay abonné incha allah rabi maa koy jël partage ko ñëpp abonné force waaw sa abonné ba la ayca jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV mbokki Sunu Xalaat TV nii la demee woon ak Kirikou saa yu mbër bëree ba pare rek daal di daan dinañ ñëw jël si ko wane ko gën a xamal li nga xamante ni mooy topp ci ginnaaw autorités yi nekk Yëmbal Buun Kër Massar nañ ko jàppale xale bi mbër la champion la lenn rek moo ko desee muy jàppale parce que lépp lu moromam di def ci làmb ci bëre ci xeex ci mobilisation daf koy def nii la demee woon ak seen xarit seen doomu day Ndiaga Star maa ngi nuyu sama waa kër sama waa kër Baguen waa HLM sama Baguen Oumy maa ngi ko nuyu bu baax nuyu sama Baguen nekk Mbour yëpp waaw di gërëm père Bourkhane tamit sama papa Bourkhane maa ngi gërëm bu baax di gërëm Mansour doomam bu baax a baax Mansour maa ngi gërëm di gërëm père Bourkhane gis naa taxaw yi di gërëm sama ménagère VFal waaw moom kenn du moom kooku day sonn si man quoi kooku daa war a dawal oto barki Serigne Touba ma war a dawal benn vie daa war a dawal oto am kër bu mool te si man la ko yaakaar waaw yéen bi yàlla na àgg quoi di bëggee sama waa kër